ma la yaakaar ci moom 200 000 500 000 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcce ci moom tawatu wéri di xel ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma mu jaaxle lool heure ndékki bu jotee du ndékki bu heure añ jotee du añ kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp bu heure ndékki jotee te ndékki woo foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndékkee bu heure añ jotee noonu bu heure reer jotee noonu moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcce ci moom tawatu wéri di xel ana tey bu heure ndékki jotee fan lay ndékkee bu heure añ jotee fan lay añee te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma te ñoom ñun ci ñun lañu bokk nañu xam ne malade mental yi ci ñun lañu bokk. bul ko jànni bul ko xalaat yow nit mooy sa garab xanaa gisoo ci sa wet dafa am feebaru xel yaa ngi koy romb noor ak na wet doo ko bàyyi xel xamul lu saf mbaalu lewet yow xiif te du lekk mar te du naan ci mbedd mi lay fa naan yërmande foo ko romb aju mooy feebar te du faju jël ko pat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak rafle ñu koy toroxal di ko sacrifier ngir alalu àdduna lii ñaaw naa lii dafa ñaaw. bul ko jànni bul ko xalab fexal utal ko barab xanaa gis lu nu mu mel dafa am feebaru xel bul ko jànni bul ko xalab fexal utal ko barab xanaa gis lu nu mu mel dafa am feebaru xel. bu heure ndekki jotee nga gis malade mental bi sa buntu kër wala sa koñ wala fi nga dëkkee xamal ni xiif moo tax mu ñëw foofu noonu sa buntu kër te xamul nu mu la koy waxee yàlla joxu ko xel moom la mën a waxee ni dafa xiif nga daal di yëkkati li nga xamante ni moo di kaasu ndekki daal di ko koy jox te yàlla rek tax bu dee heure añ noonu bu dee heure reer noonu moom mi nga xam ni suñ borom dafa wàcce ci moom tawatu wéré di xel moom de taw bi yëpp ci kawam lay taw waaye moom de nawet bi yëpp ci kawam lay taw. ajaw gaynde kontaan nga lan ngay wax gaay lay wax gaay ñi la sang loo leen di wax gaynde da ngaa rafet temps yi de ba kontaan nga tey xanaa da ngay dem julli ji tey la àjjuma de da ngay dem julli ji da ngay julli ji tey ma ne tey da ngay julli ji kañ nga gëj a julli kañ nga gëj a julli kañ nga gëj a julli yàgg na aja Baye Gaynde sama gaay aja Baye Wuri lan ngay wax ci Gaynde waaw taw feex rek def nañ comme niñ daan def jaamu nañ ci yàlla wax dëgg yàlla mu am mbégte ñu nit ñu am mbégte ndax loolu rek lañ ciy sàkk wuñ ci leneen lu dul ngërmande suñu borom kon ñoom buñ kontaanee rek ñun taw feex daal ndeysaan Baye Sewru looy wax ci Baye Gaynde waaw comme ni nga ko waxee rek wax dëgg yàlla dëgg na kontaan na dëgg yàlla gis na ni sax xawoon nañ fee gëj ndax yi ñu ko mujjee woon a xalaat moom lañ fekkaat ak moom wax dëgg yàlla mais koo ci yeesal rek da ngay gis ne moom fi toll ni firi na féex na karo bi bari woon na yaram bi tilimoon na lool waaye gars yi jaayante nañ ko fi toll ni daal xam naa ne sant na daal ndax yaa ngi fàttaliku kañ ngeen ko sololoon yére bu mujj bi ngeen fekk ci moom tey waaw daanaka nag minimum bu gàttee ba gàtt mat na 2 mois de ëpp na 2 mois 3 mois la février la woon février te ñu ngi ci mois de juin descente non stop bi ñu defoon février ba juin 4 mois la def ci moom tey ngeen summi ko Baye Met lan ngay wax ci taxawaay bi ngeen taxaw Baye Gaynde ko daan taxaw saa su ne rek Baye Pape ndax Gaynde dafa nekk ci malade yi nga xam si ni association bi dañ leen a gën a foog surtout waa KIT di fi ñëw saa su ne ci bu descente amee di ko toppatoo dañ fa yàlla ñu gëjoon ñu depuis mois de février ci descente non stop yi ba léegi tey dañuy am mbégte bu ñëwee daal di koy yeesalaat bu baax a baax. ayca dañuy am mbégte yaa Gaye lan ngay wax ci Baye Gaynde naxal ma booy yooyu di jooy waay waaw nañ ko jëmm ji xaw a doy waar lool mais nag gars yi yeesal nañ ko góor yàlla yi ne nañu ñaanal rek kontaan nañu waaw. jaajëf Baye Sewru ndax yéen ñi nga xamante ne dañoo am ay malade ci seen biiri kër bëgg ngeen sang leen ndax yéen di ngeen def liggéey boobu noonu di leen jàppale.
waaw ñun papa pare nañ pour fépp fu malade mental nekk rek te ñu joti fa te mën ko dimbali te yàlla tax même ñu seen malade mental nekk seen biir kër yi amul problème bu ñu woowee dinañ taal suñu oto wax dëgg yàlla ñëw taxawul leen te jëm yàlla rek tax parce que ñun malade mental bi nekk ci mbedd mi ak bi nekk ci kër gi liñ ci bëgg rek mooy ñoom ñëpp ñu set fuñ toll buñ tëddee mën a nelaw loolu daal lañ ci jublu moom. Aïcha service entretien association taxawu ñu wéradi qui est la solution des malades mentaux ñu daal di eggaat fële ca diwaanu Pikine fekk ki nga xamante ni moom mooy Baye Sang Yaram moom tamit ajuma la tey mu ñaanal ñëpp ni léppay baax macha allah xol day sedd ci jamono bu nekk. jël ko fat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko yaram li rek doy na waar yërmande jël ko fat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko yaram li rek doy na waar yërmande. waaw Laye Makhtar. Laye Mamadou Makhtar. ndeysaan. kontaan nañu de. ndeysaan. ndax place bi ngeen koy defal. da di place ab sëy. bàyyi nga def. da di place ab sëy naa Limaamu Laay. ñu tudde ko baabu sëñ Ablaay. waaye paa bi ñu ngeen koy defal yal na leen yàlla ak bàyyi lay. amiin yal na leen yàlla Seydina Limaam ak place ak maam Limaam par place ak maam Ablaay sëñ Ablaay bi ñu tudde ba Ablaay ba kenn doon futte ko sama kenn du turu yàlla ngeen jël julli tamit yàlla bi nekk ñu sunu baay de sunu maam de sunu yaay su dem ngeen defal ko dëkk yal na leen yàlla Seydina Muhammad fay. amiin Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel ki ngay romb seexlu ko bu la jubee nga daw ko xanaa ga moo li yàlla wax nit ku ne di nga dugg ci pax def ci lu baax te yàlla tax te xam ne yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg te moom la yàlla teral yërmande ci yow la yaakaar boo tas yaakaar bay ci sa waar yërmande jël ko fat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko yërmande doof def la. Baye Sowru ñu jëm ci Ali Boxeur nan ngeen koy waajalee. waaw Ali de moom metti na ay mbir de mais nag wax dëgg yàlla commencé nañ koo maîtriser parce que xam nañ ni boo door a ñëw ci moom di nga fekk ci moom tàngoor bu yaatu waaye nag ginnaaw buñ naxanteeg moom rek ba xës ko téye comme système bi ñu waroon ci moom rek buñ ko xëppee ndox ba mu giif rek luñ bëgg ci moom dañ koy am dina metti nag moom parce que Ali yombul ay mbir day xeex day dóor saaga yi nag moom wax dëgg yàlla moo ci ëpp waaye nag comme bëgg nañ koo bëgg a dimbali rek moo tax il faut lu mu laaj rek ngir ñu dimbali ko dinañ ko def mais lépp nag ci yërmande duñ ko dóor duñ ko saaga bu ñu dóoree ñu muñ bu ñu saagaa ñu muñ waaye nag lu mënti xew moom dinañ ko dimbali te yàlla tax. dinañ ko dimbali te yàlla tax mais Ali moom lépp loo indi fekk fa lu ko raw. waaw moom nag naqari na lu ma la ko waxee léegi rek naqari na dara trop boo koy dimbali moom gàtt di nga encaissé coup moom pour mën koo dimbali. waaye nag da koy jar ginnaaw ba jaamu yàlla ci jaamam ñi la kay. te ñun ñoo ne pare nañ pour anam bu mu leen mënti fekkee dimbali leen dinañ ñu jaral lu nekk moo tax dañ koy dem jaayante ji rek tey nag moom la ci gën a raw ndax xam naa ne instant bi gars yi xiif nañ de. trop te xeex moom kartan na ko Ali moom foog nga am kartan pour mën a jëflante ak moom xaw ma ndax dañuy taxaw ci bés trop xaw dañuy continuer. léegi yow plan de travail bi tey maanaam Ali fekk ngeen ko mu taxaw tey nan ngeen koy jëlee maanaam nan ngeen di sécuriser terrain bi ba du gaañ kenn. waaw xam nga Ali nag moom la plupart gars yi maîtriser nañ ni ñu koy jëlee mooy ci jamono bi kenn di taxaw ci kanamam di ko naxtaan équipe bi dinañ ko wër ci ginnaawam parce que moom la plupart bu mu waree dóor il faut mu def 2 pas de recul pour mën a am force pour dóor dina fekk gars yi ci ginnaawam boobu nag gars yi dinañ ko doxee ginnaaw maîtriser ko téye ko ci yërmande ba duñ ko gaañ mais nag lu mu mënti doon daal dinañ ko jël moom dinañ ko jël incha allah. incha allah. Ali waaw comme duñ ko doon waajee rek wax dëgg yàlla comme miinante nañ nag. dem nañ ba miin ko ay kóom moom wax dëgg yàlla bu ñu dalee sax léegi day mel ni éponge si ñun waaw lu mu métti 1 minute yàlla fàttaloo ñu ko waaw Ali moom ay mbiram tar na lool ni ko Baye Sowru waxee mais du tee ñu dimbali ko ndax yàgg nañoo ñëw lu mu tar dañuy jëflanteeg moom ba dimbali ko ci yërmande. tey lan ngeen ko indil tey. waaw tey yërmande rek comme niñ daan ñëwee ci moom rek ndax xam nañ ko xaaju nit la mais daa naqari deret xëy na feebar bee ko def noonu day saaga day dóor. te dóor yi du ko jaarale yoon. te dóor yi moom fu mu jekku day dóor moom. ndeysaan. waaw fu mu jekku day dóor mais comme ñun ñoo jóg pour dimbali ko ñun ñooy sóoraale jël suñu garde xam na ñuy doxeek moom ba duñu gaañ duñ ko gaañ ñu dimbali ko te yàlla tax. ñu dimbali ko te yàlla tax Baye As noo leen di waajee Ali.
waaw comme gars yi wax rek comme ñun ñu ngi ci àll bu toujours ci ku ñuy dem rek liñ fa war a jiital mooy yërmande ji donte àll moom li nga wax léegi rek buñ fa jiitalee yërmande duñ ko fa fekk lañ koy fekk mooy xadar maanaam li wuri wax tamit da ci wuri wax ñàkk a mat ji day tax fi mu ne nii boo ñëwee xaar leen ma ba ma ñëw day mel ni da nga koy minimiser wala dara moo waral sax muy am wextan woowu waaye nag comme ñun moom ni ko bàyyi wuri waxee léegi ndimbal ak yërmande boo ñu andi ci moom dañuy ñëw dal indaale yërmande ju mat sëkk dina dóor dina saaga dina def lépp waaye ñun dinañ fexe ba danañ ko maîtriser ba du gaañ kenn te dinañ ko sang dimbale ko te yàlla rek tax bay saxaar gisuma lu ko fi jar fii ci dunya du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jaral ëllëg yombal xiyaam ay ngërëy leen di xaar na lii metti naa lii koy soof ni na lii metti naa brother man na nga moytu bépp xeetu sinébar bu la mën a yóbbee bii feebar ànd
àndal rek sa xel te not sa bakkan ndax ba génnewul waaye xam na nu bopp attan feebaru xel bul ko ambal di ko lor ke manta wanal boo ci mën a doon wax boo ci mën a doon wax bul këpp ndox mi de bul këpp ndox mi waaye yow këppee ndox mi léppay dem léppay dem dalay màtt de am nga wala am nga laa doon xool mais fii benn buntu la am te buntu bi dañ ko tëj ke warta yore doom ndax àndul ak sa doom galaw waay sama waay nang ko xoole batu yaay rakk wala mag bul ko def yëfu saay saay bul ci jéema teg sa nafsu len ko teg ni deli li metti na alen ko def ni deli li metti na sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër tas sama njaboot takale ma ak sama famille lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane dañu ma nawtal yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër tas sama njaboot takale ma ak sama famille lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane sa waay li may dondone le maintenant le kii bi la beeke bi waaw day dem fee dañ ko yóbbu foofu waaw na ñëw waaw beeke bi waaw ñett nit a ko yóbbu kenn nit a koy génn beeke baa ngi nii beeke baa ngi nii waaw doo leen photo ak moom sax mais Ali dama nañi Sawaji sawaje yo Yumba dulingi ba
yóbbu ko ci sëriñu tariyaax be mu tàggale kook sagoom lëg waaja romb laayo lamboo ay sagaram nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam lëg waaja rombaat la ñu sëf ko cib jaar nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam fekk defoo ko yow defoo ko yàlla nga ko digale sëriñ war na xàmmee safa ak wiitar sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar bur yàlla ngi fu ne ànduma ci loolu lépp a bokk maase ne fa yàlla waaw yóbbaale nga fi nga ko jëlee woon. Aja xanaa léegi di nga ñu ñaanal. xaw ma loolu naan waaye xeeñ. Aja dalal leen loxo mu ñaanal ñu xeebuñu benn ñaan ñëpp talal seen loxo. lépp loo xamante ne moom mooy seen moom moomu seen ak yàlla nañ ñu